Tiwaawoon woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji Maam As am say ngërëm. Tiwaawoon woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji Maam As am say ngërëm. Tiwaawoon woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji Maam As am say ngërëm. Tiwaawoon woote kon الله من جميع البرايا مصطفى الله من جميع البرايا مصطفى وحبيبه مصطفى الله من جميع البرايا مصطفى وحبيبه محمد مصطفى الله من جميع البرايا يا لطيف مصطفى sànq ba léegi maa ngi gis ni gaañaa ngi yuuxu waaye fettasu yi néew na lool buñ ci tàyyal kuy fettasu yaa ngi mel ni kuy fëkk buntu àjjana te ku yàgg fëkk ñu ubbil Seydul Haaji Maalik moo ko wax moo ne taadimuhu wattizaazu xiina tazkuruhu Maodo nee na taadimuhu màggal leen Seydina Muhammad wattizaaz ngeen di fettasu
ñu ne kañ si mu ne xiina taskuruhu jamono jiñ koy taggee di ko waxtaanee di ko joobee yaakaaru jaam yi bàyyi Fatimatu bintu rasulillahi. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. noo ngi nuyu ñëpp ci sawfa nad'uuhu bi ahabbi asmaa'ihi. qulna ya rasulallah wulidta fi makkata almukarrama wa anta xayru mawludin fiha wa dufinta في مدينتك المنورة وأنت خير مدفون فيها وفي غيرها من حواسم العالم ولدت في خير البلد ودفنت في خير البلد وبينهما ما للنبوة والرسالة من أثر وبينهما من أسباب الإرض والكرامات ما جعل الإنسان يحيا في الأرض وذكره في السماء يا رسول الله جعلت حياتك مثالا لكل من السلف والخلف. الخلف فيها مأمون والسلف فيها ميمون وجعلت من كل أسراد الجنس البصرية حقه في الله وحق الله فيه وبهذا حدمت الروح. أما بعد أيها المستمعون والمستمعات في البقعة المباركة نحييكم جميعا بتحية أهل الجنة في الجنة تحية طيبة خالصة مباركة من عند عليف ولام ثم لام وهاء جل جلاله سبحانه وتعالى إلا سميدئنا سيد تب تبهم أو سيد لب لبهم أو سيد سر سرهم ميم وهاء ثم ميم ودال صلى الله عليه وسلم. لا أقول لكم جم كردم ولا أقول لكم جم خيري ولا أقول لكم جم يندو لا أقول لكم بعده ولا أقول لكم كاسماي إنما أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا يبتدي سلاما بجم يندو ولا بجم كردم ولا بجم خيري فإنه منكر يا كيد وما هكذا نبينا المختار صلى الله عليه وسلم. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu ci guddi gu tedd gi dañuy def zikrul xaas baadal aam aw zikrul aam baadal xaas mooy danañu nuyu ñenn te mbëmbëstal ñenn te fëkk ca piilu ñenn te ñaxatu ñenn. noo ngi jiital ci nuyoo yi ak ci ziyaar yi ak ndokkeel yi ci guddi gu tedd gu sell gi ak ya ca aju yëpp sunu kilifa sunu sëriñ sunu sang sunu soppe muy papa alhaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh Sy Malick ibnu alhaaji Sidi Ahmed Sy Malick ibnu Serigne Babacar Sy borom bone kaara ba du ko wengal du ko jengal fam ko tegoon daa fa la koy teg ren borom sàkkari yàlla bu rafet ba moom képp amul sàkkari yàlla ci Sénégal waaye gën a nay sa ñëpp Serigne Babacar la ibnu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy borom bi jaww bu rafet ba góor ga ca taaga ki sol yore weex tàll max na bu weex tàll kaala bu weex tàll maraakis yu weex tàll sikki mbay lan nga weexaala tàll xajjali ko ci diggante bi xuus ci bodoro 66 ans génn ta takkul Malick fa watta wela la bakare dara ma aram loo kumba cam fa watta far ma jël góor ga ca tiwaawul ku ko bëgg loxo ca kaw ñu màggal ko góor gu tedd gi ki xam yonente bi moo ngi ñëw ak yéen ci Sayyiduna Muhammad Sy Malick ñoo ngi lay nuyu nar naa gàmmu de dëggantaani gàmmu na ci Sayyiduna Muhammad man huwa Sayyiduna Muhammad ci téere kan lañ koy wëree ji foo dem dóor nga sa loxo ci ëkk dawal fekk ji góor ga ca parasol moo xam kuy yonent Maodo kuy wër yonent bi ba àgg ci ëttam taxawal moo tax xoolal in xulta ak nabta fi tawsiifi xultu naam ndax kullul maqaami lahu xaqun falaa tudri Malick fa waddawel Maodo nee na
ni may tàggee yonent bi bu ma ci kenn wax ni gaawal ndax du ma cof Sayyiduna Muhammad cër bu ma àgg la mu laaj ci tàgg naa ko wax ba mu jeex tàgg ma door a jàll beneen cër ku yàkkamti nag bu ma xaar ndax du ma cof mukk yonent bi in xulta ndem wax nga ak nag te yow Maodo xabaabal nga ci ni ngay tàggee yonent bi xultu ma ne la naam maa yeey xabaabal ci yonent bi ndax kullul maqaam bépp cër ci yaramu Sayyiduna Muhammad lahu ñeel na ko xaqul ak boogee war ci cër boobu ne falaa tuddi mi Malick fa wadda wala du ko sanku naa ko wax ba mu leer nañ ma door a continuer jërëjëf fay si Malick ñoo ngi lay ziar li yokkeeku ci yow sang bi wax na ko léegi muy alxaaji Abdul Aziz si Malick mbaa yëg nga ni sa soppi Sayyiduna Muhammad keroog ba mu juddoo tudd nañ ko ci 14 monde yi bañ koy tudd ko ci nekk liir bi nga uuf kenn la muy Sayyiduna Muhammad al malaikatul muqarrabin keroog uuf nañu yonent bi di ko tudd te booba waa Makka ñoo ngi ko uuf nar koo tuddee booba fu ne uuf nañ ko ci 14 monde yi waaye al malaikatul muqarrabin ñi gën a jege yàlla malaaka yooyu keroog ba ñu uufee yonent bi di ko tudd ñu ngi ko tuddee Abdul Aziz Abdul Aziz ismun min asma'i Sayyiduna Muhammad ci turu yonent bi la bokk malaaka yi gën a jege yàlla keroog ñoo ko tuddee Abdul Aziz moo tax sa tur ci turu Sayyiduna Muhammad la bokk te kasratul asma tadullu ala sarafi musammayat bëri ay tur daf koy tekkale tedd ngay mbir yonent bi li muy bëri ay tur ki ko sopp te topp ci ginnaawam te miin ko te bëgg ko te yonent bi dénk ko yëfam muy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane qutbul maktum tajil arifina qutbul awliya yi Cheikh noonu la bëri ay tur si la boo ñëwee ci nit ñi Cheikhuna Tidiane Ahmad Tidiane la tudd waaye boo demee xadaratul rabbani Cheikh ar-Rabbani la fa tudd foofa lay yaree ay taalibam ñu door a ñëw rabba bila xalwatin ashabahu alana boo àggee ci àllu wàllu yi bu ñu jógee ci yàlla wàllu yi dafa am fu ñuy daje ba seen mën ni ci leeru yonent bi reer ñu door a delluwaat kër foofa boo fa àggee seexam fa tudd Salma boo tax nga dégg sa góor ga sëñ Babacar ne hal min sabili ila Salma fan bi yebrinin ci àllu wàllu yo mu ngi fa tudd Salma àggal ca géej ga jën boo fa gis muy feeñ di dund barke Seex Seydi Ahmad Tidiane la dundee foofa seexam fa tudd Xaysul Haqqani mooy kii nandal jën yi te di leen jox lu ñuy lekk lu ñuy añ lu ñuy reer diggante malaaka yi 124000 prophètes yi keroog bi yonent bi di dem laylatul isra wal mi'raj ki leen diggale keroog ak 124000 prophètes yi kooku Seexuna Tijaani la waxuma lu rëy de foofa moom fa tudd Sanan moo tax li ci ëpp balaa ngaa gis yonent bi gis Seexuna Tijaani falammaa danawna kan min Sanan Seexuna Tijaani al badru nabi door a génn Sanan bu ñëwul nabi du génn foofa Seex Sanan la fa tudd lam yusaawuka fi ulaaka wa xad xaala kan la Sanan la sana min ka duuna wa sana Seex Seydi Ahmad Tijaani la moo tax bëri ay tur dafay tegtale tedd ngay mbir yonent bi ni mu bëree tur noonu la Seex bëree tur si Malick yow la ñuy nuyu rek ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar di la ndokkeel ci weeru gàmmu gi kii ku ko gis sopp jëmm ji ku ko gis bëgg ko ku ko gis sopp ndax fa bëggulu li saalum saalum yi di wax diw fa bëggulu waaw ana saalum saalum yi fa bëggulu yéen a koy wax yéen a ngo waaw kay diw fa bëggulu kii fa bëggulu dañ koy xool rek sopp nit boo ko xoolee sopp ko fekk li mu denc ci yàlla moo ëpp li fës ci moom ndax maa fil qalbi yazqaru fil wajh li nekk ci xol dafay foloote ci kanam jërëjëf madame Sy maa ngi doon ñëw ci moom de wallahi madame Sy ñoo ngi lay nuyu baax maa ngi ñëw ci yow de maa ngi ci sëñ bi rek maa ngi ñëw léegi si madame Sy si Malick ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar
jox la sa wàccuwaay bi la yàlla jox te ñaanal la subhanahu wa taala yal na la yàlla aaral boppam si Malick yal na la yàlla téyel boppam huwa ahmadu nag fii ismihi wa fi alihi jamaa sirriyatu wal haqiqatu fahkumi dawqun aliyun fil ardi axallahu aslun karimun mushbiran kulla nada si Malick yow ñu ngi lay ziar di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yal na la yàlla aar si yal na la yàlla téyel boppam yàlla yàggal la fi lool ci barke Seydina Muhammad la góor ga waxoon nekk boo gëstoo gis jërëjëf si Malick tabarakallahu ñuy nuyu madame si waaw di ko nuyu te di ko ndokkeel ci guddi gu tedd gii muy guddi maama te di ko ci ñaanal yàlla subhanahu wa taala yal na ko ci yàlla defal sàmm ci biir ak ci biti bi barakati sayyidil wujud fi mu nekk da ngay sare jërëjëf madame si ñoo ngi lay nuyu bu baax jërëjëf sant di nuyu délégation bi nga àndal yëpp ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ñoo ngi koy nuyu yàkkamti naa ne génn ci nuyu yi ba ne sax ci Sayyiduna Muhammad moom ba mëstal ko maa ngi nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw xees ak ñu gàttal njoor ku bokkul yëkkatil sa loxo ma nuyu la yow képp kott donc maa ngi nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw xees ak ñuul gàtt ak njoor yii rek a fi am yii rek a fi am waaye maa ngi nuyu waa kër Sayyiduna Muhammad ku leen bëgg loxo ca kaw ñu màttal ñii ëllëg yawmal qiyaam nabi ñii lay tiitaroo ñii maa ngi leen di wax loo xamante ni réyul dara mooy yéen amatoo leen bàkkaar réyul de réyul de inni kasiiru zanbin amoo ca pexe de maa li yaxiila loo def ba mu day maa ngi lay yëgal ni ñàkk bi ngay ñàkk ci yonante bi ak ñàkk bi waaye di dawloo boppam te kenn dàqu ko bokkuñu kii internet di daw ñàkk bi ngay ñàkk booy tagg yonante bi ak ñàkk bi nit di ñàkk di wuti ji dërëm bu muy dundalee njabootam benn lañ maa ngi lay yëgal ni salaatal faatiha doole gi mu am yéen yéegi ni ci biir doole boobu salaatal faatiha fu ñu koy jàngee rajo ba fu mu àgg dal ci kaw ñax nag lekk ñax ma ñu rendi nag booba lekk ko ku ca lekk sa yaram araam na safara yombul de lii ma wax yombul de déedéet salaatal faatiha bu yàlla nangu ñax mu mu dal nag bu lekk ci ñax mooma ku lekk ci nag ba sa yàqu yaram araam na safara na Seydi Hadji Malick nee na ala marratun minha fityatun min annaari moom da nee na benn beri salaatul fatiha ku ko yàlla nangul njot la ci safara jërëjëf Sadio na ko ñëpp ko wax na ko ñëpp ko wax na doon ñett اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه ومقدار عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى سبحانه على المرسلين والحمد لله amiin yaa rabbi ku sopp Seex Omar Fuuti Taal loxo ca kaw ñu màggal ko borom madxul wa dammun fi makaanin waahidin min waahidin lil waahidin ajabaani Seexu dafa am waajur dajeeg Seex Omar Fuuti Taal bandaas loxom takk ko ba loxo ba wër mu weex tàll takk ci morso mu nuyu ñëpp àgg ci Seexu jox ko loxo waa ji jox Seexu loxo Seexu gis ni dafa takk loxo morso door koo nuyu Seexu na ko lii lan la morso bi nga di yeew ci sa loxo nii door koo nuyu jaamu yàlla yi lan moo tax waa ji ne Seexu nga baal dama gisante ak Sayyiduna Muhammad
biig ci guddi ma nuyu ko ma ne ko bii loxo ne du ma ci nuyoo te keneen morso laa ciy takk ku may nuyu nga yem ci morso ndax dama ci nuyu ki gën ñëpp Cheikh Omar ne ko waaw loo jàng ba gisanteeg yonent bi ba nuyu ko waa ji ne ko xam nga téere bi ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat Cheikh Omar ne ko waaw mu ne jàng naa ko ñaari fukki yoon door a gisanteeg Sayyiduna Muhammad Cheikh ne ko kaay jege si ma waa ji randu ba ci wetam Cheikh ne allahumma salli ala Sayyidina Muhammad yonent bi ne bu xëñit mu ne nuyuwaat ko doon di ko beneen waa ji bi jël loxo bi pour tekki yonent bi ne mes dem Cheikh ne ñoom sunu tariixa allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin bu ko yàlla nangoo rek foo ko waxee yonent bi teew salaatal faatiha du lu tuuti de jërëjëf say wallahi salaatal faatiha du lu tuuti de gaa yi nañ ci sax ñii tagg Sayyiduna Muhammad maa ngi toll ci ñoom inni kasiiru zanbin waa ji nee na ko bëri ay bàkkaar la maa liya xiilatu nekk aw ma ci benn pexe waaye dama xëy rek xaddamtu ma jiital bayna yatay ci sama kanam madha Muhammadin tagg Sayyiduna Muhammad mu ne ba ma ko taggee rek bàkkaar ya di rot Serigne Maodo ba ma ko taggee rek bàkkaar ya di rot saw ñoo ngi lay ziar bàkkaar yay daanu may tagg yonent bi bàkkaar yay daanu ma di ko tagg ba bàkkaar yi jeex tàkk yéen loola mooy seen liggéey yal na yàlla lafal leen kenn léegi ma seetaan estate yi ngeen di toj nguur wutal kuy toog ci sa ginnaaw di tabaxal nguur wallahi ndeysaan waaw ñuy raax di tabaxal si Abdourazaq ñoo ngi lay nuyu yow ak Ibrahima Silla mi nuyu yu ànd ak ziar waaw ci moom laa jëm sëñ Habib Simaani ci moom laa jëm après nuyu yu ànd ak ziar yoo xamante ni fa tabarakallahu am na fu mu dooree waaye amul fu mu yem yéen ak sunu baay mi fay ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax tabarakallahu sang na jërëjëf yal na yàlla barkeel Cheikh Habib ñoo ngi lay nuyu si di la ziar si di la jox sa wàccuwaay si di la ñaanal yàlla la yàlla def mag kër Maodo nag amul xale ñaan buñ ko dee wax ci ay mag du de kooka xale la ci kër Maodo ndax kër Maodo amul xale koo ca lalle la waaja waxoon gaynde da doon daw ba am lu mu tiim ci suuf muy mbóor mu sëgg ne ko yow akan mu ne ko mën a fóon xam mu ne ko yow tuddoon nen lu dul fóon xam mu ne ko waa mën a fóon xam mu sëgg muy mbóor mu sëggi wat gaynde di daw ba àgg ci kanam daja gi mu ne ko yow akan mu ne ko mën a fóon xam mu sëgg rek jiit ne ko taf mu sëgg di dawat ba àgg ca kanam seen luy dox ci suuf mu ne ko yow akan mu ne ko man la jorgoñ mu ne ko dajay wax lu ko léegi yéen ñëpp ay fóon xam ngeen kër Maodo ay fóon xam rek foo ca romb kër Maodo seetu bu toj la boo ca jël xool gis sa bopp seetu bu toj la boo ca jël xool rek gis sa bopp xam naa dana dem si xel ya la ma waxoon aw nee naa leen kuy takkal jigéen doo xamante ni da ngay jàpp ba pare seen ko rek mun a waaw loolu farata la wut leen ko mooy tax doo foo ci àll da ngay takk ku la mot seytaane mooy tax nga yem si ñoo ngi lay ziar di la jox sa wàcc waaye tabarakallahu te di la ñaanal yàlla yal na la yàlla sàmm Cheikh Iyane ñoo ngi lay ziar di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla sàmm la ci biir ak ci biti tabarakallahu muy mbokk daara bu baax tabarakallahu ñu di ko ziar bu baax di ko jox wàcc waayam sama way jur yu tedd yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen jox seen wàcc waay maa ngi ubbee sama gàmmu ci waxu Sayyiduna Muhammad yonent bi nee na sëñ Maodo al ajlatu min amali seytaani illa al xamsa yonent bi nee na gaawantu ci mbiru seytaane la bokk ba des juróom yi
yonent bi nee na juróom yi fu mu fekk doomu aadama gaawan ko bu ko yeexal juróom yi jar naa xam nabi nee na al awwal fi dufnil mayyit yonent bi nee na ku am sa niiw gaawal robi ci Moustapha dem na ba insisté ci loolu ne ku faatu julli ginnaaw julli suba nañ ko rob balaa tisbaar ku faatu après tisbaar nañ ko rob balaa takkusaan ku faatu après takkusaan nañ ko rob balaa timis ku faatu timis nañ ko rob balaa gee bu fekkee ne am nañu ay moyen yoo xamante ne dañ ko mën a rob robin bu rafet waaye lan moo xew Sénégal léegi nit faatu ñu ne nañu xaar ñoom diw mel ni bu diw ñëwee dafay jël li ma ci jaaxal nag Serigne Maodo Serigne Cheikh moo di ni yonent bi santaane loolu faatu na am na 3 jours kenn romb moom mi ko santaane waaw kañ fii xawli asxuri anna dafna laylatal arbia fii jawfi layli fadri waqtakini xam nga lu ko waral min dahsatin axaroo daf na nabi min daxsatin axaroo daf na nabi wal istixaaliqi mi man yu walla du kulle de kalla amrihi mi bi fatxi kaafi Seydul Xaaji Malik nee na wax ji gën a siiw Moustapha ñoo ngi ko rob kañ àllarba ci déggu guddi gi kañ la faatu lundi fan la faatoo néegu yaay Aïssa te yaay Aïssa moo géntoon ñaari weer daanu ci néegam ak benn biddiw moo ngi ci téere bi ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat mu xëy laaj ca gént gi ñu ne ko bu fekkee ni day gént gi dëgg la ki gën ci mbindeef yi ak ñaari ñi gën a sës ci ñoom ci sa néeg lañ leen di robee yaay Aïssa xëy di xaar loola Moustapha génn àdduna benn yonent bu faatoo kenn bu ko déplacé yonent bu génnee àdduna fa mu faatoo lañ koy robee Moustapha ci néegu yaay Aïssa la génnee àdduna ci kaw lal wi ñu yëkkati ko ci kaw lal wi rob ko ci biir néeg bi déglu li may wax de yaay Aïssa continue di fanaan ci néeg bi ak néew bi bu xëyee suba teel son mu yeesal njàpp ne asalaamu aleykum néew ba naan ko wa aleyki salaam muy sayyiduna Muhammad yaay Aïssa di fanaan néeg bi ba Aboubacar xëy génn àdduna Aboubacar ne sama cofeel laay nattu ci yonante bi bu ma faatoo balaa ngeen may yóbbu fi ñëpp ne jaar leen ak man fi ñu tëral sayyiduna Muhammad bu ngeen àggee bu kenn ubbi porto bu kenn laaj caabi teg leen néew bi am kenn ku taxaw ne nabi sa xarit mooy diisu pour bëgg fekk si la kàddu gi bu daanoo porte yi ne tëll tëjji boppam rob leen ma ci wetam bu porte yi tijjeekuwul yóbbu leen ma bàq yaa kii xam na cofeelam te yonent bi moo ko waxal boppam ca ba muy dund dafa ne maali ahadin manzilatun fil qalbi ka abi bakrin siddiq mu ne leen iqtadu bi lazayni min baadi Aboubacar wa Omar moo tax ñi ñëw ba óor bi naan Seydina Ali moo gën saxaaba yëpp dañoo jaawale xadis bi yëguloon xadis bi ci xaqiqa lay wax pas ci sariya yonent bi bu la waxee anna baytul ilm wa aliyun baabuha wa ali mi doon buntu bi doo seet ñi ca néeg ba ñan lañ balaa nga botti kenn seetal ñan ñoo nekk ci néeg bi ba Ali doon buntu Aboubacar a nga ca néeg ba Omar a nga ca néeg ba Ousmane a nga ca néeg ba Rasulullah a nga ca néeg ba Ali door a doon porte ba parce que mooy mujjee toog ci ñeent saxaaba yi te yàlla noonu la ko waxee ci alquran sëñ Maodo alif lam mim dalika alkitab la rayba fihi hudan lil muttaqin kan moo jiitu Aboubacar alladina yuminuuna bil xayb ba mu demee laylatul isra wal mi'raj ñëw moom Seydina Muhammad ñëpp wedd Aboubacar moo ne bu ko waxee gëm naa ko sadiqan mutasaddiqan rek alladina yuminuuna bil xayb wa yuqimuuna salata wa innahum xaraju
واستخاب دين ذا درجي وبالنبي أسلم الفاروق ثم بهم كان الخروج نحو المسجد الحرام seetal loolu bi julli texee génn ki ko génnee moom la ñuy tuddee Omar ibnu Xattaab am de alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata Ousmane mooy wa mimma razaqnaahum yunfiquuna ba xare ba naroon a yàqu Ousmane a génnee alalam dépassé ko walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuuqinuun Seydina Ali door a ñëw وقد قال هذا البدو لو كشف الغطاء علينا ما كان يقين يقول كلام يام وقد قال واحنا بتاي هذا البدر بلا يونت لو كشف بني أنيون ديغنت جام يك السفر ak aljana ñepp dinañu yok seen jaamu pour bëgg am aljana ba dess alim ndax plafonné ما كان du nekk yaqiinu ngëm ànd yaxuulu muy dolle ndax plafonné saxaaba yi nii la leen yàlla ragalee ci suratu baqara te mooy première saar noonu la ca yàlla ragalee it joxe ñam moo gën ban saara jiitu neen fatiha nga tijji mooy firi fataha ban saara ca topp ca kaw suratu lan baqara lu muy firi du na waaw nag bu amul borom léegi mu luub tooru jaamu ban saara ca topp Ali Imran ñoom moom nag wi di ko sàmm pour mu bañ a luub tooru jaamu Ali Imran nag xëy na ñu am xew-xew bu mel ni gàmmu gii ñu tëral nag wi reen ni ko te góor mënul togg ban saar la yàlla teg suratu Nisa jigéen ñi ñëw togg ko ba mu ñor ba ñoraatoo ba ndawal la bërëngu ba ñor ba ñor ila kana laxmu wa mbuuru wa makuroni wa tufe xurita bi poobari jigéen ñi dem ba war a yàq te ñoom kenn du ko lekkee ci biir cin faaw nga yàq ko ban saar la yàlla teg suratu Maïda nit ña joom yi yàlla ne bu leen joom yi lan am xéewal la pour yéen moo tax joxe ñam doy waar lan am xéewal la pour yéen moo tax joxe ñam doy waar moo tax saxaaba yi ni leen yàlla ragalee noonu la loolu nag ci xaqiqa lay wax xoolal am naa baytul ilma yaani baytul wilaya parce que lan moo tax yaxruju dana juddoo min baynikumaa ci seen diggante ñoom ñaar muy Fatima ak Ali lu Xasan wal Marjaan ak Xuseyn mu Xasanan wa Xuseynan xat atat Xasanan wa Zaynab wa Ummu Kulsum min an-nujum kii moo indi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani kii indi Cheikh Seydi Ahmad Tijaani loolu la yonent bi doon junjum ni sariya dana ami ji xaqiqa bu génnee ci moom sara'a lakum min ad-diini maa wasaa bihi Nuuhan wallazii awxaynaa ilayka ñoo ngi ci biir sariya boobu keefu mu xaatab boobu huwa sayyidunaa Muhammad loo tax saxaaba yi kaay ma wax leen ni ñu mel ci terre à terre rek pour nga xam ni yàlla jaawalewul saxaaba yi mbaa yëngu ni Aboubacar moo gis day tabe ku tudd Aboubacar te tabewul néew na ngeen ko bàyyi xel xalaat leen Aboubacar yi ngeen am jigéen ñi ku ci am jëkkër ju tudd Aboubacar seetal ndax tabewul Omar mu ponkolul néew na Omar mu tuuti loolu néew na de seetlu leen Omar daa sew loolu jekkut Ousmane mu amul kersa néew na waaye Alioune mu dul xeex ku ci am doom di tudd Alioune sonn Alioune toogal lii lan la Alioune moom kay óor bu ne Alioune toogal ci kër gi parce que turandoom lay jël moo tax ku ci am doom mu tudd Alioune ruux nga siiru wala siiru ruux wallahi al ajlatu min amali seytaan illa al xamsa du loolu laa waxoon sànq ba ca jiitu de mooy rob néew yonent bi ne axaroo yeexe nañu daf na nabi rob sayyiduna Muhammad min daxsatin ngir tiitaange yemu ca de wal istighaliqin yi ak ñuy soxla woo man ana kan yu walla mooy mbindoo kan la amrihim yi coono yi mbindee fii di dej ka di ko saafara ci sayyiduna Muhammad kan mooy faj coono yooyu waaye affaire bi yomb naa rek de
Jibril moo sol yére yu weex tàll ne cëpp ci diggu mbooloo ne ana kan ci yéen moo àndoon ak Aboubacar ak Seydina Muhammad ba muy def yoonu Madinatu Munawwara ci xuntu mbooloo mi yëpp joxañ Aboubacar mu ne huwa xalifatuhu mooy xalifaam ci ginnaawam mbooloo mi door a d'accord waaye bañ amoon na ba Omar am na ñu ko buux am ñu buux Ousmane am kerse am ñu buux Seydina Ali am kerse waaye Omar moom am na ñu ko jàppale pour mu taxaw jàkkaaroog Seydina Aboubacar waaye bi ñu waxee wax jooju xoolal Seydi Hadji Malick sa maam ni mu sewee nii de ci xuntu xam nga Aboubacar ak Seydina Muhammad ba ñuy dem yóbbaale wu ñu xaalis déedéet ba ñuy génn Makkatal Mukarrama maa ngi lay yëgal ni 10 heures Aboubacar ëpp alal ci Makkatal Mukarrama gëlëm yoo seen la ci ëpp moo ko moom fas yoo seen la ci ëpp moo ko moom bitig yoo seen la ci ëpp moo ko moom alal joo seen ca Makkatal Mukarrama li ca ëpp Aboubacar a ko moom 10 heures mu bëri alal 11 heures mu topp na bi loolu ba ñàkk amul dara moo tax ba ñuy génne yàlla ne lil fuqaraa muhaajiriina allazina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min allaahi wa ridwaana wa yansuruuna allaaha wa rasuulahu ulaa'ika humu saadiquuna wallazina tabawwa'u daara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wa laa yajiduuna fii suduurihim haajatan mimmaa uutuu wa yu'siruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuuna xoolal wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun ku fekk ne yu bakkanam ba téye ko nga tabe bokk nga ci gaañi texe ëllëg yow ma xiyaam Aboubacar looloo ko dal ba ñu àggee xuntu ba nag ñu ne Maodo ñaata bis lañ fa sax mun a waxar la jiima layaali ñetti guddi la ñu am ca xuntu Maodo ñu ne lan la ñu def nag ba Aboubacar jël na pàkk ba ca Madinatu Munawwara te wax nga léegi alquran dëggalal la ba ñuy génne yoruñu alal kon nan la ñu génnee pàkk ba summa stara mirbadan min maali siddiqi la ñu wax mawsuufu maadilatan mawsuufu bil karami lan moo tax alal jooju fan la jóge ba ñu jënd pàkk ji Maodo ne déglul ma wax la ko ñu ne Maodo nan la demee mu ne ki ñuy wax Asma doomu Aboubacarin la ak ki ñuy wax Abdoulahi doomu Aboubacarin la yonent bi moo leen ni bu ngeen dee ñëw indi si reer di ngeen fekk ñu yett ci xàndeer lu doy ni téeméeri nguur bu ngeen ñëwee ñu def ko ci buus bu ngeen àggee Abu Hurayrata mooy bàyyi Aboubacarin Siddiq bët yi dafa sëgg nee leen ko rek góor gi maam abal ñu caabi ji ñu seet ndax Aboubacar ànd nag waayam joojee dem ndax yóbbuwul alal ji bu leen joxee caabi ji ngeen ubbi def ca mbuusu xeer te génne mbuusu xaalis te indi wal maalu lil xaari Abdullahi xaabiloo ñu ne Maodo nu ñu def ba jot ko mun a xool Asma xarrat jadd aminal iran ñu ne Maodo somu xaalis bi ñaata la mun a xam naa ko xul 5000 aw 4 aw 6 ruwiyat min indi baadi sama kenn du moom ci yoon Maodo nee na wal maalu alal ja yi ñu yóbbu ca xuntu xaamiluhu roñ na ko yóbbu ngay wax bul wax yenu na ko roñ na ko yóbbu kan Abdullahi ku mu ca àndal Asma buñ la laajee xul neel Asma moomee xarrat moo nax jedda a maamam minal irami ci ay xeer Seydi Hadji Malick ne somu xaalis bi nag téere yi indi nañ ci werante xul am nañu ne 5000 juróomi junni aw wala boog 4 aw 6 ruwiyat min indi baadihim dafa am ñu ne juróom benn junni la ak ñeenti téeméer am ñu ne juróomi junni la ak ñeenti téeméer ruwiyat min indi baadihim Seydi Hadji Malick leere wax waaw seen maam kenn du moom fii tuflil mayyit muy benn bi ko ñaareel sëñ Maodo wa fii taswijil banaati waaw jigéen ñi yonent bi nee na ku am sa doom ju jigéen te mu mat sëy ji gaawal maye ko balaa gaañ a gaaw ndax dégg ngeen ma Cheikh Youssouf gaawal maye ko balaa gaañ a gaaw gis nga maa ngi lay wax lu doy war sëñ Maodo njàngum jigéen fa muy jaar ba àgg ku fa jaar ba àggali ba am liggéey ñaar ngay jur wala kenn ngaa rek
am jàngum jigéen la ca war yëpp ku ko topp ba jeexal tax boo dee am njaboot bu weesu ñaar wala benn ngaare parce que dafa sori sëyal te continuer di jàng lu yàlla dogal nga yëg ni lii la mais damay jàng xale bi day jàng nangam ak nangam te xale yi léegi man jaaxal nañ ma koo ci toog loo toog koo ci toog loo toog yow kay yaa toog ngay wax rek mais xale ba toogul de da ngay gis xale ndey joo xamante ni danaan man sama doom bi sant naa yàlla billahi gërëm naa yàlla léegi 9 heures lay tëdd bu portable duggee tëddagul de lu leer la portable la am booy bu sawar bu ñuy wax whatsapp du laaj caabi du ubbi loko ci miir yi lay jaar rang mu àgg ci xale bu góor gi mu delloo ko mu envoyé waat ko mu delloo ko ñuy waxtaan waaw pourtant yàlla bi mu wax ak jigéen ñi ba ci yàgg ñu teg ko dégg dafa di ma wolofal bopp nga xam ne dégg ma bàyyi leen génn gu bëri gi jigéen ñi bañ yàlla ne waay bàyyi leen baraj bi wala tabaraj na tabarrujal jaahiliya bàyyi leen baraj moo tax ku ci am xale bu jigéen Serigne Mbaye Mansour ko waxoon nee na ku ci am sa doom ju jigéen mu tàggu la minuit sol mini te naan la papa ma dem te ñëw mu ne bàyyi ko mu dem waaye boo ko bàyyee mu dem kii day fanaani ci de ndax minuit ku ci génn moom ma dem te ñëw xajut day fanaani moo tax saxaaba yi dañoo dajaloo ñëw ci yonente bi ne ko fa law alimna ayyul maali xayru fa nattaxidu bu ñu xamoon alal yi ban moo ci gën ñu tànn ko def ko alal yonente bi ne leen addunya kulluha mataaun wa xayru mataa'iha al mar'atu as-saaliha yonente bi ne leen adduna jigéen ji ci gën mooy jigéen ju yiw jigéen ju yiw waaye Ibrahima kan mooy jigéen ju yiw ndax mooy ki sañ sa tàkkusaan musóor way laal asamaan muy biiñ rek kooku la kan mooy jigéen ju yiw ah sëñ Maodo kan mooy jigéen ju yiw sëñ Cheikh nañu laaj ji alquran kan mooy jigéen ju yiw فالصالحات خانتات حافظات للغيب بما حفظ الله yàlla nee na kii jigéen ji déggal yàlla فالصالحات jigéen ji xaanitaat mooy koy jaamu yàlla jigéen juy jaamu yàlla gis nga parité ku leen ko kenn naxee yàlla d'accord ci yàlla fenn rek la d'accord ci parité innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal xaanitina wal xaanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal xaasiina wal xaasiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saimina was saimati wal xaafidina furujahum wal xaafidati wal zakirina allaha kasiran wa zakirati a'adda allahu lahum maghfiratan wa ajran azima yàlla nee na bu góor wooree na jigéen woor bu góor jaamoo yàlla na jigéen jaamu yàlla bu góor génne sarax na jigéen génne sarax bu góor zikkaree na jigéen zikkar lii parité li tax bii ne ñu indil ñu mënut a nekk ci benn misaal rek laa koy joxee te dina leer damay laaj te bëgg a tontu nañ ma dimbale ci tontu bi ci célibataire yi nañ ma dimbale ci tontu bi damay laaj ndox mi ci ndiggal góor ñaata at ku am ñaata at la fa am kan moo xam ñaata at la fa am wallaay sëñ Maodo maa ngi lay yëgal ni am nañu ko célibataire oo 40 maa ngi lay yëgal ni am nañu ci célibataire oo 50 ans am nañu ko def 30 ans ba léegi am nañu ci nekk est-ce que def na borom dara soppiwu ko defu ko dara keroog bañ jëlee ndox ma toxal ko ci gu jigéen 3 mois nga yër këriñ di lekk sonde di jambi Dakar bu ngeen doon benn du la soppi dëgg yàgg na fii te deful kii dara keroog ba mu toxal ci yow ngay yëy këriñ di lekk dasitu saabu yi ku bëgg sangu doo gis dara di lekk dasitu wallahi waaw ku ci nekk ak li la yàlla xiir jigéen ñaa ngi ni toog am na ñoo xam benn saabu du des am na ñoo xam bu courant coupé sondeel boo jënd bu courant coupé boo koy wër doo gis yéey nañ ko bu yàgg ñii ca xew ba ñii ca gura ga këriñ sax am na ñu koy kii waaw ku ci nekk ak li mu lay xiir
boo tax keroog ndeysaan maa ngi waxtaan ba ne góor day jàppe idda benn waay ne ma nga ne ma ne ko waaw góor day jàppe idda de waaw góor gi am 4 femmes yee weekend ni iddam jeexagul moom moo ngi ci idda day jàppe idda fekk bu sew la rek bu sew lool sax mais góor day jàppe idda waaw keroog am na masala boo xam tasaaroo na sunu jotaay la ilaha illallah dañu doon werante ci ki ñu may jëkkër bitim réew jotagul gisante jëkkër ji ñuy waxtaan ci WhatsApp xam nga ndeysaan série WhatsApp mitti na ngay waxtaan ak moom ba ngeen xuloo nga fase waaw ci WhatsApp fase ba ñu ne wéru ndax ci WhatsApp nga ko defee nga yónni ñi nga yónni ñi ñu dem ba àgg ci moom laaxaan ko ni ko diw nee na fase na la xam nga léegi dox am ku ne soxna sa day jàpp idda ma ne leen du jàpp idda loolu kenn mosu koo gis ci benn téere gis nga kooku gisantewul ak jëkkëram buñ ko fasee 11h mu gis jëkkër midi na sëy lii ma la waxee sariya de waaw kooku moo tudd ak talaaxu xabla duxul ci wàllu fekk mooy fase nga te jotoo xam soxna si nan la mel te idda li tax ñu koy wut mooy ndax amoo loo bàyyi ci soxna si buñ ko mayee beneen jëkkër mu bàyyiwaat fa dara kenn du xam bu doom juddoo kenn ko moom looloo waral idda gisantewul ak moom lu muy iddaw alquran sax dëggal na ko ya ayyuha alladina amanu iza nakahtumul mu'minati summa talaxtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha la ca war rek mooy fa matti'uhunna wa sarrixuhunna saraxan jamila ya ayyuha nabiyyu inna ahlana laka azwajuka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afallahu alayka wa banati amika wa banati amatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabbat nafsaha li nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha halisatan laka min dunil mu'minin loolu nabi rek ko am jigéen taxaw ci wetam ne ko yow ki yàlla yónni yow laa no nabi ne waaw sëy ba façon amul dem jàkk amul dem fenn nabi rek ko am ndax ci turam la ñuy takkalee nit sëy kon ci turu kan la ñuy takkalee nabi sëy yàlla ko jox ndigal boobu nee na ko ku la nopp rek d'accord na gis nga tey ci sariya sëñ Maodo mii boo amoon doom du jigéen ne ma oustaz si bi may naa la kii bu màggee buuro rek laay joxe te yóbbu waaw moo tax bu ko kenn café ak kenn ku la ne nopp na sa doom ne ko xale ba ndoom rek ndeysaan yow saareel ba génn ci moo ko koy may bu màggee fasu waaw jàkk ji la ñuy continuer rek mujj moo tax lu jar a bàyyi xel wa fi taswijil banaat ku am doom ju jigéen gaawal mayee ko mu sëyi ji année laki haada kenn waxatu ko sa doom année laki haada sa doom génn ñëw sañ sa loo xamante ni mën naa dundal kër gi weer nga naan ko sa liggéeyu ndey la loolay sa wax yow kii liggéeyul xëyul gontu amul benn nit mu sol loo xamante ni mën naa yóbbu kër gi weer nga ne ko yàgg naa xam ne lii moom dina la daal ndax sa liggéeyu ndey la yomb na li sa liggéeyu ndey doo ko wax la ñu waxoon Mariama année laki haada foo jëlee lii loolu lañ ko waxoon xaalat mu tontu huwa min indillahi ndax inna allaha yarzuqu man yashaa'u bi ghayri hisaab loolu mooy tontu bi lii yàllaa ma ko jox waaye sa doom ñëw indi nga naan ko sa liggéeyu ndey la mu xëy ne nii di ñëw ne ko sa liggéeyu ndey la yow ndax ka ko doom jox moo ko def mooma wa fi taswijil banaati ku jaam doom di jigéen ñu ñaan la billaay bul gëstu lan la ay lan lay liggéey yu kenn xamul te ngeen gàttal ndoxaan bi yéen xale yu góor ndoxaanu 5 ans ëpp na ndoxaanu 3 ans ëpp na ndoxaanu 2 ans ëpp na 1 an sax ëpp na waaye dem seeti ñi xale bu jigéen ñu gunge la ba ci buntu xoolal
man daal jaaxal na ma sëñ Maodo toog ci saal di waxtaan ak xale bu jigéen 3 heures de temps lépp dëgg la est-ce que lépp dëgg la 3 heures de temps ñetti wax nga tàggoo di ñibbi séeri kañ nga fiy ñëwaat nga naan sama yaay ma yónni suba bu ma ñëwee sama baay nee na ma am na fu ma ko war a demal kenn laaju la yooyu kañ nga fiy ñëwaat lañ la laajal yomb naa tontu waaye roule aérien la fa bàyyi wax waa neex rek nga taxaw te yàlla nee na yaa nisaa an-nabi lastunna ka ahadin min an-nisaa in ittaqaytunna fala taxda'na bil qawli fa yatma'a alladi fi qalbihi marad waxulna xawlan ma'rufa yàlla nee na yéen soxna yonante bi mayuma leen ngeen di wax di lemmal wax alquran ay wax bu ngeen di wax ak góor dëgëral leen seen wax ji jéeg ngeen dem ku góor ki dem mu mel ni soxna yi dañu ne yàlla lu tax yàlla ne dafa am góor ñu feebar am na góor ñoo xamante ne nga lippalee fu ne ñu mënta muñ ngay wax sa làmmiñ ci dal fu ne mënuñu koo muñ léegi ñu daanu lëndëm mënuñu koo muñ waaw lëndëm dañ fay daanu leer am wax mënuñu koo muñ ba tax jigéen booy wax na dëgëral kàddoom te jàll dem loolu la yàlla sant soxna yonante bi in ittaqaytunna bu ngeen ragalee yàlla fala taxda'na bu leen burle air fil qawli ci wax fa yatma'a mu xemam loo fii qulubi ci xolu ka nga xamante ne marad dafa feebar waxul na wax leen xawlan wax ma'rufan bu tedd te sell te gaaw te dem waaye li pëlee fu ba sa tuñ yi xonk sa bët yi rëy lay weex na tàll nga njool te koke taxul nga xees te xeesal taxul wax ja naan rànkang ràng rëll mun naa rëy góor ah dafa yàlla ne na wax ja gaaw ngeen jóge fi wa fi taswijil banaat wa idaa'u duyuuni mooy ba ko ñeenteel yonent bi nee na ku am bor gaawal fay ko dee ngi taxaw nit am na bor ñu war koo jullee te bor ba juróomi dërëm la yonent bi ne du ma jullee ku am bor juróomi dërëm moo tax ku amal nit bor gaawal fay ko Sénégal nag dama fa gis ay dof yu civilisé waaw amal nit junni di maye 50 000 ci wetam Sénégal rek la amee amal nit junni war koo fay di maye 50 000 ci wetam li ñu mën ci maye mënuñu ko ci fay bor parce que fay bor nag daa bëri yiiw de tant que boo ca teg rek yiiw lañu lay bindal Sénégal am nañu yéenay leb waaye amuñu yéenay fay moo tax duñu fay da ngay am yéene ji door a mën a fay bor mais am nañu yéenay leb de te boo leen di fayee ko fi ñuy mujj ak yow diw dafa bëgg lool ah maa moom sama xaalis lebal la fayaat ma nga ni dama bëgg moo fi xew wa ixdaaru taami ala al musaafir yonent bi nee na ku am gan mu dikk sa kër balaa ngaa sosi waxtaan jox ko mu lekk na be mën a lijjanti penc am na ñu bëri wax am gan rek ngay wax mu féetewoo war nga xam ne rek loo wax mu ne la yow ngay continuer rek di ratatata war nga xam ne kii rek am de yonent bi nee na ku ci am dar wa ixdaaru taami ala al musaafir benn waay daa am gan nga dikk ci kër gi óoru reer jot mu ne ma yeesal njàpp te jóg xam naa siiseen la wala sàngeen mu génn tombee reer bi mu toog reer ba rek jóg dellu wàcc bi toog tuuti ne gan gi nañ préparé te tëdd gan gi doon borom kersa toog ko ci tëdd da fekk bi muy dugg ci kër gi tere baase moom koy xëy moom it mu baadoole mu ne nar naa reer tey baadoole piir ngi yem ci gane ci kër jaambur yóbbaale ay garab yoo war a naan boo lekkee ba pare foofu la baadoole yem te gars yi dañ koy def léegi di gane si yóbbaale ay garab bu appétit waaw vitamine C yooyu yóbbaale yëpp baadoole fa la yem ku la wax ni dara nga ah waaje baasaba xeeñ ko mu ne nar naa reer ndaka du reer waaje laal li ñu tëdd nelaw ba bët set waaje da bëxal ñu jóg fuddu génn borom kër gi ne ko mbaa nelaw nga mu ne bëtëy gëmm waaye ceray nelaw
ko wax na dëgg de tey gëm ma waaye cerey nelaw moo tax ku ci am gan gis nga yonent bi dem na ba wax ci ni man zaara axaahu walam yakul walam yashrab fa ka annama zaara quburul mayyit yonent bi nee na ku ziyaare sa mbokku jullit lekkoo fa naanoo fa yaa ngi mel ni ku ziyaare ji bàmmeel rek ñëw ndax ziyaara bàmmeel kenn du fa lekk kenn du fa naan mu ne moo tax nit bu duggee sa kër li ngay njëkk a def mag ñu njëkkee daan nañ ko def dañuy wax seen doom tànkal ndox nga jox gan gi bu ko joxee mu naan lépp fekk regg na ku reggaay naan ndox mu bëri bu cofee tuuti taaj ne yoon wi tàngale yoon wi metti na raay biiram préparé ko ñam xiif na min nuuri irniinihi qad zanna naadirahu ida taajjala an qad xaada min sababi
Seydul Xaaji Maalik indi na ñaari irniin benn bi ca nuuniya benn bi ci xilaasu taa huwal irniinu irniinun baraaya fii mu ne min nuuri irniinihi qad zanna naazirahu izaa taajjala way waa ngi tëggee woon annahu waaye mu tarxiin ndax asateer googu dafay delluwaat damirul mustatirun taqdiruhu anta ya rasulallah Maodo xasaf ko ndax day ëpp ci way wi moo tax Seydi Hadji Malick ne min nuuri irniini déglul mu wax la jëmmu Seydina Muhammad ci leeru nuuru bakkanu Seydina Muhammad mooy min nuuri irniini xoolal bakkanu yonent bi boo ko xoolee da lay nuroog samam te du samam xanaa la xanaa mooy bakkan boo xamante ni dafa gudd dem bay naan ciwoo lunku ca bopp naar yi boo leen gisee xeetu bakkan yooyu la ñu am bakkan woo day naan collo di dem ba nga foog ne apias la mu ne lunku jëm ci suuf waaw moom nga du koy wax jëmm yonent bi diggu bosom moo ngi nii sax wane na ko mel ne apias gis nga mu lunku ca bopp ne lunku boobu nag moo koy rafetal lunku boobu boo yeexee xool si daji mari nee na day foog ni samam na fekk xanaa
faqad zanna da ngay njortu ni naadiruhu ki koy xool xaaba làkk na min sama mi ci yëkkatiku da fekk bakkanu yonent bi yëkkatikuwul dafa sëg te Seydi Hadji Malick nee na ku ko ne jàkk yéex a teggi say bët mën nga faa jaaree gumba ndax leeraayu bakkan Serigne Cheikh dama lay laaj yow ak Serigne Maodo bu leen yonent bi kale sa woon nu ngeen di def mu ne ba xër ñëpp ne Maodo maa ngi leen looy jëkk a def nettal la rek na sëñ Cheikh man la rasulullah wallahi moo wane mooy nuuru nuuri wallahi mooy xabibullahi soppi yàlla ba nuuru nuuri mooy leeru leer ya xoolal sirru sarirati nuurul xalqi qaiduhu xayru xiyaari xuraysin wa huwa taqwaahu taxaw nga wax lii mu neex lii weesu na neex moom nga ca neexe Habibullah Mawla nee na wa man raahu mufaajatan li ghayrihi Habibullah amma mukhalifuhu fa zahidur rahimi Habibullah amul baram buy metti dafa li ñu màggal Sayyiduna Muhammad nee na kooku mooy soppe yàlla ya mooy Sayyiduna Muhammad mooy leeru leer yi Allahu nuuru samaawaati wal ardi mooy ndam bu sekkare ya ak càkkati fi ca yàlla moom mooy ka nga xamante ni moom Sayyiduna Muhammad lépp loo teg ci ëttam mu jël ko jàppale ko yàlla te dara du ta liir dara du ca sal Moustapha Serigne Cheikh nee na ku dee wax leer ga dafay génn ci diggante beñ ya kon moo lay wax ne amul benn sàkkar yàlla diggante beñ ak beñ bu ci nekk sàkkar yàlla إذا تكلم أخرج نور بين صنايا مصطفى بني وخلير وانجي كن تجن تجاري تجي مم سيدنا محمد واسع الفم وياتو جيم سصبير الريق إيه خدو جيم من سيدنا محمد بالله كوكو مصطفى بايت لا مو دينا خين بافو بدك جابي مهتدي الأمق مصطفى الرأس ودفع يكتكو وطويل طويل وطويل طويل أسود الصهر مصطفى بالله كورك دفع يكوكو مم رسول الله ولو وينا للتزهري تجينا وعمنا بأن ما ندرك من بين كتفي خاتم النبوة إن ناقل كتف اليسرى بلا وهم هل سر قجلة أو بين الحمامة أو جمع فقل فوقه خلال لديه يرى من خلفه كما يرى من في الأمام مصطفى وين كسنتي جنا ومن وين كسنتي كنما صاحب العبد المولود ما يبرم ده كوثر ده والوخاب المعمود ما يرى مقامك أنا خمنتني يلي كرم نكره لواء المقرون ما يرى لواء الخمد إلا يوم القيامة يبدوني سبات القرآن إلا يوم القيامة رمو بمقمو بيشسر لقواجه سيدنا محمد يوم بالمولد إمام إلا lii tëj ci buntu àjjana moo ngi ci loxol ki gën ñëpp muy Seydina Ibrahima Haasim la bokk wa rasulun yonante yi Quraysh la jóge ku tedd la Makka la Madina lay torobee cosaanam moo yonante yàlla askanam Ibrahima inna masala Iisa inda Allahi ka masali waaye inna Ibrahima ولم يكن مسكينا ساكنا بأمه وهدفنا وعندنا في الله الصالحين وكثير صورة الأمة خامة مع الناس إمام هاسمي إمام جيد للهاسمين هاسم لبب ورسول نولي الله قريش لبب أبتعي
ci lu bon mbakki Makka la Madina lañ ko robee cosaanam moom Sayyiduna Muhammad mooy yonent Yàlla Aadama askanam moom nga mooy yonent Yàlla Ibrahima jëmmam ci tedd dafa kawe lool lisaanu làmmiñam arab rek lay wax pàkkam ba mooy Madinatu Munawwara mooy ka nga xamante ne mooy sangi nit ak jinne day njoolu lool jar naa leeral ñu door خليل الرحمن أن الغمام الذي مبرأ فيه مدير من الغسائل ناسع مستوكل لا تخفي مكتفي بالغ مطلق واصل وصول سابق سائق رابي مهتدي مخدم عزيز فاضل مفضل رحمة محمد أحمد حامد محمود أحيد واحد ماهي حاسر حاقد طه ياسر طاهر متفهم طيب سيد رسول الصحابي رسول الراعي رسول الراعي كامل مكسر كبير عبد الله حبيب الله سفي الله جميل الله خليل الله سلام الله خليل الانبياء محمد المصطفى متبع امي مختار امير جبار ابو خاسم ابو الطيب ابو ابراهيم عبد العزيز مصفح سفيح صالح مسلم مهيمن صادق مصدق هادي مهتدي مقدم ابيض فاضل فضل الهدى
وخلة باب
yàlla yàlla fayda yàlla sàmm la ci biir ak ci biti li olof di wax ku am sa jooy yu la ñor boo ko dee jooy ci biiri taw du feeñ looloo ko dal ku am jooy yu la ñor lool boo ko dee jooy ci biiri taw du feeñ looloo ko dal ñàkk ba muur rongoñ mais nekku fi woon ndax téere Seydul Haaji Malick bii dafa yéeme waaw dafa yéeme trop xam nga noonu boo ko jëlee mooy Maodo 50 la Maodo noonu moo tax Seydul Haaji Malick téere bi wax na ci lu ne Serigne Cheikh yal na yàlla fay la yàlla sàmm la ci biir ak ci biti bi barakati Seydil wujud loo bëgg ci ëttu yonante bi yàlla la ko yàlla may ni ngay bégalee jaamu yàlla yal na yàlla bégalee la noonu man de bég naa ci Serigne Maodo nee na ñu jàngal ko Fatiha salaatul Fatihi yàlla lafal ko cet te dimbali ko ci biir ak ci biti ak moom bi ko wax ak ñun ñëpp lii moom duñ ci teg dara fii la Fuuta féetee futtiwul gémmi bismillah ci waawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm ci waawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm ci waawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm